Pape bul perte li nga xam ni muy écoute bi nga am ci sénégalais yi. tey nag dama bëgg ñu waxtaanee benn mbir boo xam ni ñaari analyse rek laa ci bëgg a def joxe ci li nga xam ne moom mooy suma xalaat waaye balaa boobu ñu dem ci élément bi daal di dikkaat. amul benn presse bu sérieux ci àdduna bu lu def météo. journaliste boo mënul prévoir lii ñëw lu la nit ñi di doye quand même bu fekkee ne nit ñi li ñuy xam yëpp xam nga li nga xam maanaam dañuy ñëw ba yëf ñi rëcc ñu soo ko xam c'est dëgg mais loolu lu looy jariñ nit ñi prévision man de tant que maa ngi def journaliste dinaa def météo mooy dëgg képp ku négocier ci suuf dinaa ko wax dinaa ko bind dégg nga non c'est important météo c'est la noblesse du métier. mbokk yi ñoo seetaan élément bi nag dafa am lu mu ci bëgg faram-fàcce rek par rapport ak ki nga xam ne moom mooy Cheikh Yérim Seck li mu ci wax mu doon li nga xam ne moom moo jaadu li nga xam ne moom mooy météo nag am na ñu bëri ñoo xam ne buñ ko déggee du ñu xam moom mooy lan météo mooy journaliste bi nga xam ni da ngay joxe ay xibaar yi nga xam ni yeggseegul wala da ngay xam loo xam ni yeggseegul naam. journaliste yu bëri yi nga xam ne tey nekk nañ ci ki nga xam ne moom mooy fii Sénégal am nañu ci bëri ñoo xam ne am nañu information yu wóor yoo xam ne am na fu wóor fu ñu ko teg waaye Cheikh dafa am loo xam ne danga ko fàtte dañoo nekk ci réew moo xam ni daray droit doxu fi daray yoon doxu fi lépp loo xam ne tey journaliste bi liggéey na ko ba war koo génne bu ko génnee ma ngay xool conséquences yi nga xam ne moom moo ca nekk ay boroomi fit nag moo nekk ci réew mi ay boroomi xam-xam ñoo nekk ci réew mi am na ñu nekk fii am na ñu nekk ca biti waaye tey bu njëkk journaliste bi niñ ko joxoon cër niñ ko joxe woon fullaam niñ ko joxe woon faydaam niñ ko joxe woon gëddam tey journaliste kan moo ko protégé tey jàpp naa ne journalisme dafa tumuranke jàpp naa ne tey journalisme amatul koo xam ne moom moo koy aar jàpp naa ne tey journalisme def ko sax erreur la jamono jii ñu toll ndax bu ñu demee ba toll ci réew moo xam ne boo génnee information benn li gën a garaaw ci li nga xam ne mooy njëkk am mooy li muy wax amul ci réew moomu la ñu toll journaliste yi digne de ce nom aha kay am na fi waaye problème bi tey ñi war a déglu ñoo déglootul ñi war a gëm ñoo gëmul waaye ñi war a déglu nag bu ñu déglootul lan moo ko yàq foofu la problème bi nekk waaye li intéressant ci débat bi ma bëgg ci waxtaan dafa am loo xam ni ak ci biir plateau bi daf ci am benn doomu aadama boo xam ni ku ma naw la fonk ko ci li muy def gum ci li mu nekk te maa ngi koy ñaanal yàlla mu continuer ci ñu dem seeti élément bi ñu dellu si waat ma faram fàcc. Pape Djibril l'argumentaire par rapport ak contexte bi ñuy dund tey te wax dëgg réewu Afrique yi Covid bi dafa exacerber ay crise rek waaye lu ci bari feebar bu baree ngi fi woon waaw c'est-à-dire que c'est vrai que Covid tax nañu xam ne sunu hôpitaux yi tabarkal la waaye bu dul woon Covid it xam nañ ne horaires yi daan jóge fajar gu bari jóge ci biir réew mi jëm si Dakar dañ daan faju si su dul woon Covid tamit xam nañ ne dëkk bi métti woon na su dul woon Covid tamit xam nañ ne campagne agricole lañ gën a am ci politique agricole su dul woon Covid tamit xam nañ ne 25 milliards mënoo koy def ci élevage nga bëgg sa élevage jëm kanam su dul woon Covid tamit ñu xam Covid taxul ñu xam ne sunu géej gi tey boo ko jëlee Turquie yi ak espagnol yi ak européens yi globalement chinois yi ñoo ñëw tey ak seeni navire ba sunu pêche artisanale amatul tey wax nañ ko fii keroog ñiy jël nit ñi di leen yóbbu Espagne di leen yóbbu feneen du man mii may dawal gaal man mi dëkk Caajaay. Pape Djibril Fall dafa nekk doomu aadama boo xam ni tey nopp yëpp dañ koy déglu tey ci toogee ci plateau jàkkaarloo ki nga xam ne moom mooy Cheikh Yérim nekk koo xam ne ancien la ci li nga xam ne moom mooy wàllu bii ñuy def di wàllu journalisme tey Pape Djibril Fall li ma koy wax mooy que bu mu wàcc yoonam météo bi nga xam ni moom nga war a def man bëgg naa yow ni ngay defee météo ndax dafa am météo boo xam ne boo ko defee dañ lay ŋàññi dañuy yàq li nga xam ne moom mooy sa réputation te xamaguñu fa nga jëm waaye ci analyse yi nga nekk ci li nga xam ne boo waxee ñëpp déglu la teg li nga wax ci fulla ak ci fayda man si j'aurais préféré doo ko wàcc
say météo téye ko ba ci kanam ndax jamono ji quoi qu'on puisse dire vierge nga ci li nga xam ne moom mooy média bi vierge mooy koo xam ne da ngay doog a yegg si nit ñi bëggal la seen bopp te yaa ngi ñuy wax loo xam ne mi ngi dugg suñu bopp man bokk naa ci ñi nga xam ne tey dama lay déglu matin midi soir ci fu ma gis sa vidéo ci site internet bu ma ko mënti gis dama koy cliquer déglu ko ndax kenn ku ci nekk ci jamono ji journaliste ñetti façon journalisme moo am ci réew mi ñu nekk journalisme bi nga xam ni ci nguur gi ngay liggéeyee ak journalisme bi nga xam ne ci opposant bi nga nekk ak journalisme bi nga xam ne peuple bi moo la tax a jóg te journalisme bi nga xam ne jamono ji peuple bi moo ko tax a jóg amatul wala boog raar na waaye bu demee ba ci kanam dina am fu mu bokk kon fan lañu mën a woowee journalisme bi nga xam ne moom mooy pour peuple bi amatul kon tey kenn ku ci nekk ci fan nga war a sacrifier sa bopp ndax boo demee bay def journalisme dafa am loo xam ne ci éthique ak déontologie boo ko ci tegee normalement loo mënti wax mu doon ay sources yu leer dal la cee war a bàyyi nga def sa liggéey waaye tey journalisme bu fa bind dara nga def ko ci mbir mën nañ la faa fekk gaañ la dóor la ray la wala yàq sa place kon tey suñu réew bii ñuy wax ci wàllu météo waa plateau TFM waxtaane ko man si suma xalaat la rek par rapport ak man mi nga xam ni dem naa jàngi ko après man ni damaa bëgg def journalisme ma toog xool bu baax ci suma réew nu mu mel ma ni déet xaaral naa xaar tuuti du ñàkk bés ñu jox gëdd journalisme du ñàkk bés ñu am fu ñu yóbbu cër bi ndax coolee fi ne coow li moo fi ne ay journaliste laa ko leen gis mu yor micro ñu ne journaliste fekk demeewul noonu dafa sori ci débat bi ñi ngeen ni wax journalisme yëpp duñu ay journaliste gëstuwuñu wëruñu ba pare def nañ leen ay journaliste ba pare seen der nar naa yàqu ba pare mënatuñu jar dara ci réew mi ndax xibaar yenu joxe ndax information yenu joxe dara baaxu ci boo demee nag ba nekk benn journaliste boo xam ne tu es intouchable j'ai bien dit un journalisme intouchable foofu bu la neexee tu peux faire des météos mooy nga ni diw suba lii mooy xew te loolu mooy xew fekk da ngaa def ay investigation bu jëree xaalis nga fay ko bu jëree jënd nit nga jënd ko bu jëree jënd information bi nga jënd ko bu jëree information bi nga jóge fa dem ba kilikore am ko da nga koy def parce que tu es une journaliste intouchable léegi damaa bëgg nekk suñu réew mii nga xam ni ban journaliste rek moo fa nekk te intouchable kan coolee fi ne nii rek kon kenn ku ci nekk ci métier ba nga ne li ma lay conseiller bu dee yaa ngi ci analyste di analyser nit ñi di déglu nekkal ci loolu ba bés nga gis li nga xam ne mooy sa yoon c'est très important ndax mag mi de wax na ma wax ju wax am solo loo bëgg sàmba gën laa bëgg boppam loo bëgg jeexe information ngir ñu xam la ngir sa liggéey bu doon nit ñi ngi koy def noonu lañ koy déggee noonu lañ koy comprendre kon problème du am waaye nekkatuñu ci surface boobu léegi journalisme bi nekkatul un journalisme de fond journalisme forme la li ci kaw rek nga sañ a wax ndax tey ka ngay bind njabootam ci ka ngay bind waajuram ci ka ngay bind nangamam te ci réew moomu la ñu toll kon buñ fi bëggee def journalisme pur et dur néew ma du am mais ça va être très difficile Cheikh Yérim Seck avait raison ci Idrissa Seck ak Macky Sall ñi ngi déggoo waaye avant ñu koy gëm avant ñu fay yegg lan la daj ci diggante bi c'est ça le problème c'est pas que da ngay joxe information bi nii rek mu jàll mais ci diggante bi lan ngay daj tey boo ne woon léegi Macky Sall du nekk président de la République 3e mandat mais attends problème dafay am soo ne woon léegi Idi moom mooy nekk président de la République problème dafay am boo ni woon keneen parce que lu tax parce que kenn ku ci nekk la muy bëgg dégg ci nit ki soo ko waxulee problème am kon ñi war a liggéey seen liggéey kon ñooñu kañ la ñuy liggéey seen liggéey kañ la ñuy teg seeni liggéey ci base ce jeune nag mu nekk Pape Djibril Fall dafa nekk ci benn dynamique ci benn yoon boo xam ni man je l'apprécie bien
ci par rapport Pape Djibril Fall plateau bi nga xam ni moom la ñuy wax bu commencé wax ñëpp naan tekk déglu ko. mais ki ñëw fii keroog toog fi nekk ci ndox mi li mu wax mooy dafay napp moom gis ñoo xam napp nañ ba bàyyi di ñëw di taxaw ci taatu gaal yi di wut di ñaan loo xamante ni moom lañ leen di may. donc contexte bu mel noonu ma wax ne Covid bi aujourd'hui révélateur la feneen mais fii dafa exacerbé li nga xamante ni dafa wuññi yi nga xamante ni moo fi nekkoon te nekkoon yoo xamante ni doxul. Pape bul perte li nga xam ni muy écoute bi nga am ci sénégalais yi te maa ngi lay wax nag di nga kaas yaa ngi wax tout le monde t'écoute mais météo boobu Cheikh Djibril Cheikh Yérim Seck wax la tax xam nga yow météo boobu tu le connais bien waaye xam naa li tax centre woo ci demoo woo ci fi nga ko teg foofu la bul ko teggi moom loolu domaine am la il prend ses risques mais pour l'instant chemin bi nga nekk c'est moom mooy li nga xam ne moom la sénégalais yi di xaar ci yow ndax gaa yaa ngi ciy rootee te li nga xam ne nag nit ñaa ngi ciy rootee te loolu lañ la soxlaa soo ko bàyyee dañu ko wàcc ànd boo dem fekk ca borom boo fekkee ci wàllu ñaaw làmmiñ xam nga ni am na ñu la gën a ñaaw làmmiñ bu fekkee ci wàllum def am na ñu la dàq def waaye ci wàll wi dangay ñëw indi beneen mbir bu bees te sa mbir la ku nekk nag ak mbiram yaa ngi ci sa mbir moom mi ngi ci mbiram man maa ngi ci sama mbir Malal Taal mi ngi ci mbiral keneen mi ngi ci mbiram kon le plus important mooy kenn ku ci nekk xam xool leen Birima rek Birima ci mbiram la nekk dafa mel ni Birima Macky Sall daf ko woo ba mu ñëw rek je sais pas dugal ko ci benn bouteille rek formaté ko rek Birima buy wax man je me pose la question est-ce que plateau bi di jóg parce que ku ci nekk ak domaine am kon je me pose la question ñun ñëpp ñoo bokk Sénégal te ñoo bokk lu ñuy xeex waaye kenn ku ci nekk da nga indi sa valeur ajoutée et je pense que sa valeur ajoutée kenn ku ci nekk warul nangu nit génne wala jël li nga xam ni li nga xam ni moom mooy valeur ajoutée kon je pense que le plus important que mooy que le message bi ma doon jàllale je pense que jàll na pour ki nga xam ne moom mooy Pape Djibril Fall waaye nag dàquma li nga xam ni moom la Cheikh Yérim wax Cheikh Yérim li mu wax loolu mooy journalisme mooy météo bi waaye ci kaw journalisme boobu ngay joxe ngay wax mu doon loo xam ne ay sources yu leer la su leeru rek nekkatoo ci gaamu journalisme kon mbokk yi maa ngi leen di wax jërë ngeen jëf